baax a baax da d'accord naa ci. ok dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy li xew Thiès su ma juumul li ñuy def émission bari na ngay wax que ni rey bi ren dina bari. di nga gis koo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay donc ñu rayante di nga gis koo xamante ni couple la ñu rayante je pense que ñu ngi koy gis Thiès la fa xew doy na waar donc ci li ñu jot a dégg mooy benn xale bu jigéen. moom moo jam benn nee nañ copain am la te kooku sax rakku Mbaye Kouthia la. donc rakku Mbaye Kouthia la waaw dégg naa ko sax. donc nga yàgg ko toog di ko wax di ko alerter. tey bi nga déggee loolu noonu xew sa Thiès maanaam xale bu jigéen bi jam ku góor gi ba mu génn àdduna. noo ko jàngatee ak yu bari yi nga daan wax génne leen sarax parce que bu ñu ko génnewul. waaw loolu moom yàgg naa ko wax ci saa su nekk. waaw nee naa leen chiffre 9 bi dafa tàng. surtout ci côté jigéen. côté jigéen wax naa leen ko nee naa leen chiffre 9 la 2025 bi dafa xaw a tàng. ci saa su nekk. te nee naa la loo gisee loolu yëpp liggéeyu iblis la. liggéeyu seytaane la. ci d'après lu ñu doon wax tentation de viol la daf ko bëggoon violé moo tax mu rey. am na sax ñu ne dafa yor ay vidéo am donc looloo waral loolu. waa ji moo yor vidéo ay vidéo am waaw di ko ci chantage donc di ko ci tëddee parce que bu dara xewee version bu nekk ngay dégg. waaw version bu nekk ngay dégg bu dara xewee waaye wax dëgg yàlla. li may wax ci saa su nekk iblis moom dafa nekk suñu biir. seytaane dafa bari doole yaakaar naa ne bu dee nit kase. ci xol bu leer ak xol bu set bi nga xam ne moom la yàlla suñu borom defee. pour nit jël paaka rek wala jël gànnaay dara lu bon. jël ko def ko doomu aadama dafa am loo xam ne lu muy rax moo tax ne nit ñi. di maytuwaat bu baax a baax fu ñu mënta tool di ànd ak jàpp di dal ci saa su ne. bañ a seytaane li nga xam ne dal leen parce que dama ko gisoon. waxoon naa la ko nee naa la deret ju bari dina tuur. waaw lu baree bari ba ci borom moto yi ci yoonu màggal gi. lu baree bari gis naa ko. macha allah dañuy génnee saraxe juróom-ñaari bekk suukar dañ ko génnee ku mën a def genn waa libar tamit nga génnee ko nga sarax ko surtout nag borom dëru yi ñu gën a maytuwaat bu baax a baax xam nga waxoon naa la ko nee naa la seytaane dafa bari doole ne woon naa la ay wàllum jamante li nga xam ne arme blanche dama cee gis lu baree bari loo xam ne lu koy def xam nga version yi dafay bari diw jam nañ ko waaye ne nit ñi di mën a muslu bu baax a baax ci seytaane te xam ne ne yenn yi yu baree bari seytaane moo koy def nit bu jëlee jamee doomu aadama da ngay gis après mu naan maa ko def mais xaw ma lu tax ma def ko mais rab toujours dalay manipuler bu duggee dalay manipuler da ngay xool nit nan ngay waasee ba si yàgg rek da ngay yor paaka am na ñoo xam ne dañuy yor paaka di waas xam nga man sama seet lu ne laay gis day mel ne dañ naan la paaka bi jamal sa bopp parfois nga taxaw ci balcon ñu mel ne dañ naan la amal tëbal ngay bëgg a jéggi ñu la wax lu bari loolu mooy xarloo nit ñi loolu mooy def loolu li nga xam ne jël nit jam ko dalaa bañ dala def nangam jam ko ba pare dem tëdd kaso yàlla nañ ci yàlla musal dañu musul ci seytaane ci saa su nekk di jaale aussi Mbaye Kouthia parce que rakam la waaw di ko jaale Mbaye Kouthia bu baax a baax lañ faat moom itamit ci kër gi waaw rakam lañu faat ndeysaan Mbaye Kouthia ñu ngi koy jaale bu baax moom tamit macha allah mu nekk nit koo xam ne ci kër gi la bokk macha allah daal di ko masaw bu baax ndax loolu kenn yéenew ko kenn waaye seytaane dafa bari doole ndax xam nga ne boo demee ba jigéen ëpp doole góor ba di ko jam nga war a xam ne ndaw si seytaane laxasu na ko ci saa su nekk parce que jigéen nan la mënee ëpp doole góor ba mën a songoog moom te xaw ma nu mu toll ci dayoo ba nga war a xam ne seytaane moo am doole ci saa su nekk waaye daal yàlla suñu borom def jàmm ku mën daal di musu del saraxe heure boo yeewoo saraxe dafay fank sax dee heure boo yeewoo saraxe rek xam sa sarax di ko def moom lay wax chaque jour ci seet bi nee naa la nit ñi di seetlu xam seeni sarax bu dee yow tabbixa ndox nga am nga xam bu dee biddiwu safara nga am tabbixa safara nga am nga xam bu dee nangam nga am suuf nga xam sa sarax di ko def yàlla suñu borom di la musal ci saa su nekk parce que lu bëri nag rab yi ñoo koy def rab dafay manipuler doomu aadama ba def loo ko loo xam ne après da nga koy rëccu soo xoolee tey ay nit ñu rey nit ñu bari dañ koy rëccu bi la seytaane raxasoo ba pare dañ lay xabtal ba pare dañ lay xabtal am na liggéey yoo xam ne dañ koy liggéey di ko def fu tàng boo xam ne xabtal ko am na ñoo xam ne buñ la sànnee xabtal ci loxo tànk jamoo ba deret génn doo bàyyi am na xabtal yoo xam ne buñ la ko defee mooy maanaam dañ koy sànn ci sa tubay nga xam ne rab mën na la ko def nit mën na la ko def en personne am na xabtal yu lay def yoo xam ne da ngay ànd ak bouffée de chaleur yow tànk rayoo wala gisoo boo gisee ñiy jam nekk ci xeex wala dara dañuy tàng jël ànd ak bouffée de chaleur boo xoolee seen i bët da ngay xam ne ñii actuellement dañu possédé du ñoom mais boo defee ba defaat boo pare ci la iblis naan puccet ndeysaan boo defee ba pare la naan iblis naan puccet génn nga xam ne kat def nga li nga xam ne mooy musiba moo tax nit ñi dañu yore jàpp ci saa su ne macha allah di def ay lakkat jaakum di sangoo ay taarix tubaarkaale def ay basmala di ko sangoo ci saa su ne bismillaahi rahmaani rahim képp lépp lu waaye jullit bi di def ci àdduna moom nga war a jiital sëf booy dugg ci douche kon yaakaar naa ne am na solo ci saa su nekk dina la tax ngay dal dina la tax ngay contrôler sa bopp ci saa su nekk ndax mer
nga dem jëli ji arme dem jam xam nga ne kooku am na lu la laxasu ba deret ji tuuru léegi nag lu ci des dañ lay tëj ci kaso bi ci saa su nekk moo tax mer noonu borom la te loolu yëpp liggéeyu iblis la loolu yëpp liggéeyu seytaane la ci saa su nekk seytaane mooy nekk ci biir nit ñi sëgam ku toppoon suñu maam aadama ba ruubee ko ba lekkuloo ko pom boobu kon nag noonu la ñu sëtu iblis yi toppee ci saa su nekk fii jàmbaar amu fi ku yàlla dimbali rek moo am jàmbaar amul de Abdou Khoudia ku yàlla dimbali boo nee du ma def nanga du ma def nanga nga xam ne iblis am na doole iblis amul xam-xam mais am na doole waaw doole la am amul xam-xam looloo tax à chaque fois dafay ut ay rawaan yi muy àndal di leen yabal jël ay rawaan yoo xam ne daf leen fay ay or xaalis tous les richesses tous les bonheurs du monde iblis am na ko mais xam-xam moo ko manqué waaye am na doole lu mu bëgg a def da koy def d'accord Ngoné loolu am na solo Mbaye Kouthia ñu ngi koy jaale bu baax a baax donc xam naa sax man dinaa fa dem parce que Mbaye moom donc sama waaw sama féetal la à chaque fois bu actualité bu fàtte après léegi ñu jël ay quelques nit waaw numéro bàyyi noonu 78 831 37 12 képp ku ci woo rek surtout suñu mbokk internet yi waaw ak TikTok bi su ko defee ñu mën a woote ci numéro bi waaw ñu jël fi ay quelques nit yoo xam ne dañ leen di may paas maagal waaw incha allah tey maye nañu joxe nañu presque 27 personnes ay 15 000 su ko defee tamit ñu daal di joxe waat naat quelques personnes joxe leen suba nag mooy live bu mag bi nga xam ne moom la ñuy def à partir de 21h na ñëpp abonné ci sama compte macha allah li nga xam ne mooy Ngoné Dia voyante du 21e siècle Ngoné voyante 21e siècle su ko defee nag suba la ñuy def live bu mag bi à partir de 21h waaw mi ngi noonu boo wootee léegi rek donc mun na leen a jox li nga xamante ne ba mooy paas màggal Ngoné ci kaaw Fallou Fall la ñuy dem donc parce que vraiment gis nañ ni ñu ci taxawee sarax yi nga daan wax ak li nga xamante ni moom moo ci xew ak tantam bi nga xamante ne ni yàgg nga toog que ni day ànd ak jigéen dem benn dëkk jël ay dàllu fàllu daaj ko ci guy je pense que ni wax nga ko fi ak ay sarax yëpp dafa am benn frère am bi nga xamante ni vraiment ci luñ dégg ci vocal amaana vocalu jaamu jarul ñu koy teg mais donc dara luñ ñuy toog di wax li nga xamante ni nekkul dëgg waaw donc ci vocal bi donc mu ne la vraiment yàgg na laa topp bëgg na xam sa numéro parce que lépp li nga wax ci dossier bi wala lépp li nga wax ci wàllu mystique ñoom dañ koy def ba pare aussi ñu ngi sàkku bu baax a baax nga ñëw teg leen loxo parce que gis nañ bu baax a baax que ni yaa ngi leen di wax sarax bi ñu ngi koy def ni ciy gis li nga xamante ni moom mooy njariñ ban jàngat nga am ci révélation yi nga def ci Fallou Fall ba ay mbokkam di la waaw révélation yi loolu lañ ciy sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla ci Bamba Junior la ñu jaar guy gi nee na moo leen jox numéro Bamba Junior ñu woote ba idéem laa toog ndeysaan boobu Bamba woo na ma lu yàgg boobu maa ngi doon werd après la pare gis appel bi ma woo Fallou ma woo Bamba mu expliqué ma jox ma numéro bi ma xëyee laa leen woo ñu ne nit la koo xam ne depuis ba ma solee lu jaune bi naan dossier bi est-ce que doo am ay renvoi ak nangam dama gis mu bëri mystique boobu la ma seetaanaat ba sol lu vert lii nee na boobu ba tey ñuy wax xam nga ñuy dagg-dagg di partager presque numéro bi du ci taxaw nee na wër nañ fu ne sama numéro mais sarax bi ma leen doon wax suba ba ngoon jot dañ ko daan génnee di ko def te sarax yooyu ñu daan def te ñoom ñi ngi ciy gis li nga xam ne moom mooy daal mbégte ba ci OFTF ci li nga xam ne moom mooy Fallou wax dëgg yàlla seetlu moom Sénégal ñëpp a koy ñaanal man xale la boo xam ne dama am ci moom yërmande loolu dama xam ne ñàkk ndey nu mu mel rek wax dëgg yàlla nga boole la ak ñu tëj la kaso yeneen ay natt yu bari dàll ci dem nañu ba confirmation dàll bi ma waxoon